أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي baki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen ngi seen canal Arab TV ñu fas yéene dellu si tey suñu ñetteelu exercice si buntu bi incha allahu rabbi fekkente ne tamit c'est la première fois ngay tombé ak suñu vidéo xanaa rek ma fàttali leen canal bi dañ fi faral di fi joxe ay leçons lu jëm si lugatul arabia mooy langue arabe ak yeneeni matière lu si mel ni ilmul luga wala ilmul mantiq bayaan mustalah al hadis ilmul miras ilmul fiqh incha allah rabbi matière bi bu jeexee dinañ jël beneen matière ala kulli xaal kon bu fekkente ne kon loolu yittal na la kon canal bi sa canal la ñu ngi lay ñaan nga dooleel canal bi noo koy doolelee mooy na nga abonné wu nga activer cloche notification bi te nga partager vidéo ak say xarit bu ko defee bépp leçon bu ñëw mën a dugal si biir chaîne bi nga mën see jot yow tamit yàlla bindal la tiyaaba si li nga partager xam-xam bi ala kulli xaal kon ñu fas yéene continuer suñu exercice bi mu ne at-tamrinu salis tamrinu salis mooy ñetteelu exercice mu ne taamal al amsilatul aatiya taamal mooy na nga bàyyi xel al amsilatul aatiya mooy misaal yi di ñëw am na lu mu la bëgg a jàngal moo tax mu ne la na nga si bàyyi xel kalima yi ma lay bëgg a wax mu ñeenti kalima yi ma la bëgg a limal fii na nga leen bàyyi xel bu baax a baax parce que dafa am lum la bëgg a jàngal mooy kalima bu njëkk mooy alquraanu gis nga alquraanu mooy téere alquraan beneen bi mooy ad darsu mooy leçon gis nga ad darsu fii mu ne alqahwatu moom la ñuy wax café alqahwatu moom la ñuy wax café baabu moom la ñuy wax buntu kon na nga bàyyi xel ci baax a baax alqahwatu albaabu alquraanu ak ad darsu ñeenti kalima yooyu na nga ci bàyyi xel am na lum la bëgg a jàngal boo xoolee fii dane qaraa taalibu alquraana qaraa taalibu alquraana qaraa taalibu alquraana mooy élève bi jàng na alquraan wala élève bi jàng na alquraan mooy qaraa taalibu alquraana élève bi jàng na alquraan wala nga ne étudiant bi jàng na alquraan boo xoolee gis nga qaraa at taalibu alquraan fii nag nahu dalaa bëgg a jàngal fii nahu la bëgg a jàngal fii waaw bu fekkente nahu yittal na la na nga abonné si beneen canal bi foofu moom nahu rek dañ fay jàngale ak irab waaw nahu ak irab moom la ñuy jàngale beneen canal bi di nahu ak irab kon na nga abonné si beneen canal bi moom nag exercice bi am na lu mu la bëgg a jàngal mooy nahu da la bëgg a jàngal ak irab moo tax mu ne la nanga si bàyyi xel boo xoolee dane qaraa at-taalibu al-qur'aana mu indil la fii irab bi gis nga qaraa mooy fi'lu mais nag fi'lul maadi ngay wax qaraa fi'lul maadi moom la ñu wax jëf ju weesu mooy passé verbe passé la ñuy wax fi'lul maadi kon gis nga qaraa fi'lul maadi ngay wax at-taalibu gis nga mooy nekk fa'il at-taalibu moom mooy nekk fa'il al-qur'aana moom mooy nekk maf'ulun bihi gis nga kon boo xoolee kon fi'lu fa'il maf'ulun kon fi'lu jëf bu amee fa'il day am fa'il nag mooy koo xamante ne ku jëf-jëf bi moom la ñuy wax moom la ñuy tuddee fa'il ku jëf-jëf bi moom la ñuy tuddee fa'il léegi nag lu ñu jëf ji fu mu dal moom la ñuy wax maf'ulun mooy al maf'ulun bihi mooy al qur'ana kon boo xoolee qaraa jëf la kan moo jëf-jëf bi at-taalibu mooy élève bi moom moo jàng kon moom moo jëf-jëf bi lan lañu jàng alqur'aan mooy téere bi moom lañu jàng kon jëf ji ci alqur'aan bi foofu la dal kon alqur'aan moom mooy nekk maf'ulun bihi kon pour rek ma résumer ko pour mu gën a yomb fi'lu bu ñëwee mooy jëf bu amee
day am ku jëf-jëf bi ku jëf-jëf bi moom la ñuy wax fa'il jëf ji fu mu dal moom la ñuy wax maf'ulun bihi moo tax mu ne qaraa jàng na at-taalibu étudiant bi jàng na lan la jàng alqur'ana mooy alqur'an qaraa moom mooy nekk fi'lul maadi al-taalib moom mooy nekk fa'il marfu'un alqur'ana moom mooy nekk maf'ulun bihi mooy misaal bu njëkk bi yeneen yépp noonu la gis nga ñaareel fii mu ne ad darsu boo ko bëggee def maf'ul da nga naan katabal mudarrisu darsa katabal mudarrisu darsa mooy kataba bind na al mudarrisu jàngalekat bi bind na ad darsa mooy leçon bi kataba bind na al mudarrisu mooy jàngalekat bi bind na ad darsa mooy leçon bi gis nga boo ko i'raab tamit noonu la kataba da nga naan fi'lul maadi comme fii kataba moom moo nekk fi'lul maadi al mudarris moom moo nekk fa'il ad darsa moom moo nekk maf'ulun bihi mansubun lii la ñuy wax nahu wala i'raab moom la bëgg a jàngal fii moo tax da nga naan kataba fi'lul maadi al mudarrisu fa'il ad darsa maf'ulun bihi mooy kataba al mudarrisul darsa mooy jàngalekat bi bind na leçon bi fii tamit al qahwatu mooy café boo ko bëggee dugal ci jumla da nga naan shariba dayful qahwa shariba dayful qahwata boo koy firi mooy shariba naan ad dayf mooy gan bi lan la naan al qahwata café shariba naan ad dayfu gan bi lan la naan al qahwata mooy café gis nga boo ko i'raab bi benn la shariba fi'lul maadi la jëf la gis nga shariba fi'lul maadi la jëf ju weesu la kon da nga naan shariba fi'lul maadi ad dayfu mooy fa'il mooy gan bi moom moo naan moom moo jëf bi moom moo jël kaasam di naan café moom moo jëf bi kon moom la ñuy wax fa'il kon ad dayfu moom moo nekk fa'il lan la ñu naan café ji moom la ñu naan kon café ji moom mooy nekk maf'ulun parce que jëf ji si moom la dal naan bi si moom la dal kon café ji moom mooy nekk maf'ulun bihi kon al qahwata moom mooy nekk maf'ulun bihi lii mooy fi'lu fa'il maf'ulun fi'lu mooy jëf fa'il mooy ko jëf bi maf'ulun mooy jëf ji fu mu dal ngeen xamee ko noonu ñeenteel misaal bi mooy al baabu mooy buntu léegi boo ko dugalee si jumla da nga naan fatahat aminatul baaba fatahat aminatul baaba fatahat aminatul baaba fatahat mooy ubbi na aminatu mooy ku ñuy wax amina ubbi na albaaba gis nga albaaba buntu bi fatahat ubbi na aminatun ku ñuy wax amina ubbi na albaaba buntu bi i'raab bi tamit benn la fataha danga naan fi'lul maadi waaye nag taa bi am na taawu taanis fatahat mooy sukun bi nga gis moom la ñuy wax taawu taanis mooy taawu jigéen bu fekkente ne fa'il bi dafa jigéene kon day am taawu taanis gis nga fataha mooy fi'lul maadi wa taawu taanis ngay wax mooy taawu jigéen mooy du sukun bi mooy taawu taanis ngay wax léegi aminatu moom mooy nekk fa'il gis nga aminatu moom mooy nekk fa'il moom moo ubbi kon moom mooy nekk fa'il te boo xoolee aminatu kalima aminatu ku jigéen la moo tax fi'lu bi am taawu taanis mu ne fatahat bu nekkoon góor la danaan fataha kese lay wax fataha aliyun albaaba mais bu fekkente fa'il bi mu annas la mooy fa'il bi mu annas la mu nekk jigéen kon fi'lu bi day am taawu taanis nga ne fatahat aminatu albaaba kon fataha mooy fi'lul maadi wa taawu taanis ngay wax aminatu moom mooy nekk fa'il marfu'un moom moo ubbi moom moo jëf bi lan lañu ubbi jëf ji fan la dal mooy albaaba buntu bi moom lañu ubbi jëf ji si moom la dal kon albaaba moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun kon lii la bëggoon a jàngal si côté naxu nga xam ko bu baax a baax insha allahu rabbi kon fii leen ko yemalee haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu